صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. waaye bu ñu leen yarul bàyyi leen ci seen nafsu bakkan wala bàyyi leen ak seytaan dañuy nekk ay nit seytaan donc ñooñu pour ñu am yar nekk ci li suñu borom digle faaw rek ñu tàggat leen yar leen ni mu war a yare ab jullit waaye mu am si si ñoo xam ne daanaka loo leen yar it ñoom seytaane da leen di moom ba faaw ba tax na jotaay yi ci mel nii nga xam ne dañ ci waxtaanee njàngaleem sëriñ bi donte teew nañ si jotaay bi waaye wax ji ngay wax bu leen yegg fenn maanaam buñ ci jëriñoo ndax bu ñuy wax ne ndaje mi nga xam ne dañ fay waxtaanee suñu borom naan fa yàlla nee na wala yonent bi nee na yéen mën ni yàlla dafay wàcc ndax ndaje yooyu defaru nit ki àdduna ak àllaaxira mi ngi ci bu fekkee ni bu mu teewee ci mbooloo mi bàyyi woon na xelam ci li ñuy wax waaye mu taataan xolam jëmale ko ci boroomam su boobaa wax ji mën na koo jubbanti wala mu am ca lam ko fekkoon lu dool noonu mu daal di génnaat ci loolu kon bu ñuy wax jotaay yu mel nii xëy suñu borom da si wàcc ak fu mu mënta ne ñi nga xam ne teewlu wuñu wax dañu fay wax wala teewlu wuñu xasida yi fay jàng wala teewlu wuñu zikar ya nga xam ne ñu nga fay def ba mu am benn njeexital seen xol ñooñu donte yërmande gi dina wàcc waaye sa ñeneen lay wàcc si ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu te doomu aadama bi bu toogee si jotaay yu mel nii teewlu rek xolam day daal di ubbeeku lépp lu baax li wàcc si jotaay bi day daal di wàcc si gannaaw kon dañuy ñëwaat rek ci li nga xam ne moom lañ wax sànq muy yar nga xam ne doomu aadama yi ci seen biir dañuy amalante àq ndax xale bi bu juddoo àq bi njëkk ci moom ci digganteem ak waajuram mooy mu tànnal ko tur bu baax waaye ginnaaw loolu tur bu baax bi rek du doy ndax gis nañ fi ku am turu sell te ak réer dal ko boo ko tuddee tur bu baax ba noppi dañ koy dimbale bu demee ba toll ba mat ba toll ci yar dañ koy dimbale fexe di ko laaye biir di ko wan yoon wa nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ak njabootam mel waaye nag xale bi dundam dafa nekk ay étape yoo xam ne benn bu ci nekk xale bi dina ko traversé ndax am na jamono yi ñu toll soo ko waxee dina dégg waaye nag yaay bi ko jur lay gën a jege kon école bu njëkk bi ñuy tàggatee xale bi ngir defar addunaam ak àllaaxiraam école bu njëkk ci moom mooy yaayam moo tax ñu ne al ummu madrasatul banina nday ñooy seeni école doom ndax xale bi am na fu mu toll li ko yaayam di wax lay gën a gëm keneen ku dul yaayam rek lay gëm si jamono jooju nag yow yaay bi war ngaa góorgóorlu si di waxtaan ak moom am na benn histoire bu ñu mos a dégg ci diggante soxna Jaara Buso ak ku tedd gi ñi wax ne bi ku tedd gi nekkee tout tànk soxna Jaara da daan faral ni leen waxtaanal si nit yu baax ñi ñu fi jiitu woon di leen wax nan lañ daan doxalee seen diggante ak seen borom di leen nettali te nit ñu baax ñun de ñu fonkoon jóg guddi di jaamu yàlla
waaye bi mu noppee ci loolu ci fan yooyu rek sëñ bi dafa tàmbali jox guddi gi di taxaw ba set kon wax li nga xam ne waajur bu jigéen bi nga xam ne mooy yaayam di wax doomam lu mën a defar dundu xale bi la waaye nag xale bi du yem foofu am na âge bu ñu toll day daal di génn ci ron yaayam génn ci mbedd daje ak ay moromam waaye am na âge bu ñu toll yow yaay ji dañ ko wutal école mu dem fa ngir jàngee di fa daje ak ay moromam di daje ak yeneen maître yoo xam ne dañu koy éduquer dañu koy yar kon yow yaay ji na nga fexe ba ëllëg yowmal xiyaam nga xam ne ku fa amee nit àq di ko ko fay dañuy dégg si nit ñi ñuy wax ne ëllëg yowmal xiyaam yaay yi dañuy daw doom yi di daw yaay yi bàyyi yeeg doom yeeg yaay naka noonu dara warul dawante bu lu dul jàpp ne rek amel nga àq sa doom te doom boo ko juree yaroo ko jàppal ne ëllëg yowmal xiyaam si ñi lay poñe di la réclamer ak sa borom ci lay bokk ndax foofu kat ku ne xam ne ne amul kii sama yaay la buñ la waxoon ne yow jàmm bi ndax day toll ay diggante yu xat yoo xam ne ku ci nekk yow ni nga muccee rek ngay bëgg muy yowmal xiyaam mu nekk loo xam ne doomu aadama bi doon na di def saa bu demee ba mu yàgg nekk ci àdduna bi puus ba mu yàgg nag war naa delloo si xelam xam ne suñu borom moo ne moo bind dee waaye moo bind dund gi ñuy dund waaye moo bind àdduna waaye àllaaxira luy am la doomu aadama nag bokk na ci li ko mën a réeral mooy nuur ci àdduna mooy sa xel du xelaat mais kat ëllëg dina am ba tax na nga jël bépp leer boo xam ne moo la mën a jëriñ ëllëg daal di koy jëndee lëndëm muy àdduna gi ñu nekk kon xale bi bu fekkee ni def nga li nga war a def ci moom yow yaay ji wàcc nga bu ëllëgee amaana sax ndaw bi bu ñuy wax mën naa ñàkk sa diggante dem ndax def nga lépp li nga waroon def ci moom ba mu toll si mat a jàng nga daal di koy dugal nag mu jàng comme que ñun dañuy wootee ni ay jullit lañ am na si loo xam ne c'est une obligation ci jullit bu nekk muy nga jàng alquran bugul ñu def suñuy doom boo ko bàyyee mu génn ñagoo ko li ma wax sànq ñeneen dañ koy defar mais dañ ciy def leneen lu leen neex loo xam ne bu ëllëgee yow du la neex kon yow ndey ji boo defee li nga war a def ba noppi ndax xale bi day am waajur bu góor am waajur bu jigéen waajur bu góor bi tamit daf ci am ay responsabilités yu mag te responsabilité yooyu mu am ci bu ko deful ëllëg yowmal xiyaam bi ndaw li da koy toppante ak moom te yowmal xiyaam ku nekk texe la bëgg moo tax ku la ko amee àq dina la ko fay ak nu mu mënta demee dañu ne nit ki yowmal xiyaam buñ ne ko nañ la dugal àjjana yow ñu jël say yaay ak sa baay ak say rak ak say famille ñëpp ñu dugal leen safar yow nga dugg àjjana day nangu te du ko sax gëmu danaan dugal leen te nga dugal maa kon nga xam ne foofu am na ay tartar yu méttee métti yoo fa nekk kon war nañ ko suuraale ci ay àq rawatina àq sa diggante ak sa doom waaye boo defee li nga war a def ci moom ba noppi da ngay fexe ba utal ko ay fréquentation bul nangu muy fréquenté majaalisu shaqaawa yi sëñ Tuubaa waxoon kii tasawudu sixaar majaalisu shaqaawa mooy jotaay bi nga xam ne doo fa dégg yàlla nee na doo fa dégg yonent bi nee na waaye ci leneen ci mbiru àdduna rek ci lay jëm du fa doolee ko te Luqmaan bokk na ca ndénkaane yam dul dénk doomam ne ko bul fréquenté mukk ñoo xam ne loolu dañ lay dolli ci xam-xam wala dolli ci sa diine kon fréquentation li tax mu am solo nit ki xool fi mu fréquenté Cheikh Ahmad Bamba bokk na ci stratégie yi mu daan yore muy ut daara jël ay ndongom dugal leen ñu bañ a jaxasoo kenn ñu bañ a jaxasoo nitu àdduna ba mu defar leen ba li mu bëgg si ñoom mu am
mu daal di leen di génnee ba mu leer ko ni ñii bu ñu génnee si société bi tey ñoom ku ñu soppiwul yow doo leen soppi mu soog leen di bàyyi mu soog leen di libéré génne leen wala sax mu jël la teg la feneen boole la ak ay nit ngay defar comme ni mu la defar kon loolu war na see jàng ne kat ñu lay defar en même temps ngay jaxasoo ak nitu àdduna yi ñu lay puus waaye di la dàq ci armée bi nga xam ne seytaane am na ko mu am doole lool si jamono yi di la jëmale ci yoonu seytaane ndax àdduna ñaari yoon fi am mooy yoon bi ngay daw jëm sa borom wala rek nga daw jëm seytaane nit ki mëntu bëgg yàlla ci xolam ba noppi bëgg àdduna ci xolam loolu mënta nekk xol dafa nekk nag loo xam ne soit day def yàlla kese soit mu def bëgg àdduna kese waaye bu fa bëgg yàlla nekkee bu fa daray seytaane duggee rek suñu borom da koy abal leer ga moom day génn soxal mu ngi mel ni penku ak soow penku mooy da ngaa dox jëmali yàlla soow mooy da ngaa dox jëmali seytaan noo gën a doxee jëm penku gën a jege sa borom noonu ngay gën a soree seytaan waaye noo gën a dëppee jëm xarfu noonu ngay gën a soree sa borom waaye bu fekkee da nga ne damay jaamu yàlla damay rafetal sama diggante ak nit ñi waaye nag am na loo xam ne mënta ñàkk ndax damaa toll si sama ndaw damaa toll si sama jamono kon dama koy dox da ngay mel ni ku bëgg a dem penku ba sës waaye da ngay dox 10 pas jëm penku doxaat yeneen 15 pas jëm xam doo mos a yegg fi nga jëm moo tax am na benn naar bu dëkkoon Mauritanie tuddoon Moxtaar day mos a ñëw ci sëñ Tuubaa di ko am benn dénkaane bu ñu ko bindal ci biir dénkaane bi li ko sëñ Tuubaa njëkk a wax mooy alayka yaa muxtaaru bijtihaadi fi kulli shaatin ala rasadi alayka maa ngi lay dénk yaa muxtaar yow muxtaar bijtihaadi si farlu fi kulli shaatin ci bépp wax ala rasadi si njub ci di xool lu borom bi bëgg nga nekk ci di xool li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon nga topp ci te li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon moom la mag ñu baax ñi gën a leeral moom la mag ñu baax ñi bëgg ñu tegee ci nga nekk ci waaye ci lépp waxtu naa ci biir xasida boobu mu ngi koy wax ne wala tusaayib xayra man yursiduka bul àndal bul jege bul toogaale lu koo xam ne dina la yokk dina la jubal wa naahi kulli saahibin yaxlikuka waaye na nga sori képp koo xam ne rek boo àndee ak moom mu wàññi sa ngëm-ngëm dara wala mu wàññi ci sa pas-pas sa diggante ak sa borom dara mu ne ko iz rubba xumrin aqada nabila bi soxbati saalihin laa tamila ndax nit dofoon na lool nekkoon nit ku bon lool dëkk ci di jëfandikoo yu bon yi nga xam ne moo fi am tey topp seytaane ba xëy ñu gis mu nekk ku sell ku baax ku yiw ku jege boromam te dara warul ko lu jege ñu baax ñi rek ndax damay mos a dégg sëñ Sambay mi wax ne nit ki loo bëgg a mel rek da nga koy mel loo bëgg a mën da nga koy jéemantu doomu aadama bi suñu borom moo ko bindee lu mu mel melu rek bu yàggee mel wala mu mel mu faw xaloo kon ñu xamee si ne loo bon ak loo mën a mel booy jege ñu baax ñi bu yàggee nga baax kuy ànd ak ñu baax ñi bu yàggee baax day nekk ci yow waaye mu waxaat ko ne wa rubba saalihin xadaa zalila bi suxbati ahmaaqi zarjaxula waaye it nit baaxoon na lool ba yëgg ba am jegeñ boromam ñu xëy gis mu nekk ku bon gis mu nekk koo xam ne mbiru seytaane rek lay dundal maam seytaane lay jàppale ci mission bu nekk ndax seytaane mission mooy dévier nit ñi si yoon bi leen suñu borom teg mu ne nit baaxoon na lool xëy mel noonu te dara yóbbu ko lu dul ànd ak ñu bon kon li gën a wóor mooy ñu xool ñu baax ñu ànd ñu xool ñu baax ñu ànd ñu leen di fréquenté nañ xool ñu baax ñi nga xam ne ñu ngi xeñ bi seen borom saa su ne waaye nañ xool ñoo xam ne seen xol du jóg ci di fàttaliku seen borom waaye du jóg ci di kennal
seen borom am tawhid bu wir ñu jege leen bu yàggee ñun suñu borom mën nañaa dimbali ba ñu am loolu ba ñu mel ni ñoom wala ba ñu raw ñu suñu maas. kon loolu doomu aadama bi war na cee bàyyi xel ni boo amee sa doom li ma bëggoon wax mooy boo amee sa doom ba defar ko def li ngay def ci moom yëpp na nga fexe ba na nga ko encadré bu ko bàyyi fu ko neex toog ndax boo defee ci moom diine jamono ji toll na foo xam ne jamono ji boo génnee di sàkku lu baax wala ngay jëf ju baax da ngay dégg say morom yi nga xam ne nekkuñ ci li nga nekk ñu naan la yow da ngaa tardé boo ñëwee sax li ñu njëkk a def mooy da ngay saboté dañ naan la sëriñ bàyyi ñu ñaanal noonu la ñu duggee sa gàmm ngir saboté la ci li nga nekk boo solee lu jot li nga xam ne noonu lañ julli ba soloo ñu ne yow sëñ bi da ngaa tardé yaa ngi topp ñi nga xam ne dox nañ seen jamono ba noppi dox seen jamono ci lan ndax nit ñi parfois damay dem ba ne est-ce que am na si ñoo xam ne est-ce que gëm nañ ne yàlla li mu wax dina ko def lim ne ku ma mooy ànd ak iblis boo ñëwee dama lay booleeg moom day digal say cër ndax mooy buur cër day digal say cër ngir nga dox jëm ci loolu néew na lool nit def bàkkaar bu mag te fekkul la ci jiitu da ko doon xalaat yu métti la sa jiitu bëggoon na ko ba noppi seytaane soog koo piégé nag ba mu dal ci bàkkaar boobu. kon nit ki boo bëggee mu seytaane fexeel sa xel nga koy sellal nan ngay sellalee sa xel del méditer del toog sa diggante ak sa borom ndax nit ki li mu mën a méditer diggante ak borom bari na ndax suñu borom sax da koy wax xanaa gisoo leen li ma sax asamaan suuf ndax képp koo xamante ni xool nga tuuti rek ci li suñu borom sàkk da nga koy gëm ci asamaan yi suufam yi ci mbindeefam yi booy xool ak ni mu kiimaanee ak ni mu ko sàkkee yàlla mën na laa dimbali nga am imaan bu wér. kon nañu defar xel yi fexe koo sellal di xelaat lu baax di xelaat jëmale fa suñu borom waaye di tudd yàlla lu bari waaye fexe di ay istixfaar lu baree bari ndax ndaw bu nekkee ci yoon nekk ci yoonu suñu borom bëgg caa am ngërëm mën nañoo wax ne fondement bi mooy istixfaar di jégalu di tuub lu baree bari te Cheikh Ahmad Bamba bi nga xam ne njëriñ la bu ànd toog lor Sëñ Tuubaa njëriñ la bu àndul ak benn lor boo àndeek moom da lay jëriñ rek ndax moom loolu ci ay waxam la du suñu wax moom moo ne wallahu yanzuru nii wal xalqu taddauni fil barri wal baxri zanatni bila darari comme que njëriñ la bu ànd ak loolu nag dañuy fexe njëriñ boobu nit ñi bénéficié wu am ci njëriñoo ci bu baax a baax a baax nit ki bu fekkee dem na ba mooy juróom yar na ko def na li mu war a ci moom ba noppi utal na ko cheikhu taalim mooy ki koy jàngal ba mu noppi ba mu jàng alquran jàng li mu war a jàng mu génn nag dajeeg waaju baax yoo xam ne suñu borom a ko programme sant ko mission ngir muy defar mu xool ko ba mu doy ko mu bëgg a soobu tarbiya ànd ak kilifa gu ci yoon wi ndax sa sëriñ du dara lu dul koo xam ne daf lay taxliya ba pare taxliya la ba pare balaa ñaari li ñëw li ko jiitu mooy day fekk day fexe ba nga def jihaadu nafsi xeex ak sa bakkan muy jihaad boo xam ne bokk na si jihaad yu gën a màgg li tax mu gën a màgg mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mos a xare bi ñu xaree ba ñëw ñii di fomp seen i góom ñii di jooy ndax seen famille am nañu wàññeeku deret di tuuru na bari na Yonent bi ne leen jihaad bu ndaw bi jeex na mu des nag li jihaad bu mag comme que jihaad nañ ba islam taxaw léegi nag li ci des mooy jihaad bu mag bi ñu ne ko Yonent bi ak jihaad duñ def ay nit kon ndax kon am na beneen jihaad bu gën a rëy jihaad bi ñu ñaar mu ne leen waaw am na jihaad bu gën a métti ndax jihaad bu mu tax mu gën a métti mooy yar bi nga téye wala jaas yi nga téye sa bopp nga koy dóor xeex ak sa bakkan ndax
doomu aadama ñu toppee bakkanam dina ko dugal ci lu ko neexul lu baree bare nit ki ko def bakkanam la topp sa bakkan saa bu soxlawee nelaw nga tëdd nelaw fàtte suñu borom sa bakkan xiir la ci lekk bu bari sa bakkan xiir la ci yeneen yoo xamante ni bu la jurul lu dul musiba sa diggante ak sa borom kon nit ki war naa góorgóorlu ci xeexee bakkanam bu noppee sëriñam génnee jikko yu bon yi nekkoon ci moom ak feebar yi bon yi nekkoon ci moom ndax ni jëm mu di feebaree noonu la ruux di feebaree feebaru ruux yooyu sëriñ bi ngay àndal bi mag sëriñ moo la ci mën a dimbali ndax nit xam na ba xamaat ne kat lii baaxul waaye mënu koo baax nit xam na ba xamaatu ne lii kat lu baaxul waaye mënu koo def loolu nag am sëriñ mu lay baloo lu bon di la toppaloo lu baax ndax dañuy wax ne bu demee ba sëriñ mënatu laa def loolu baax baloo lu bon dox sa diggante ak saytaan tàggal la ak saytaan kon topp day daal di anam kon war nañoo góorgóorlu ci loolu ñu gaawantu rek am lu ñu jàllale ci taalibi bi maanaam murid bi nan la ñuy xamee ni ak muridam mat na wala taalibi bi nan la war a toppee nan la war a nekkee ci yoon Sëñ Tuubaa dafa wax ne isil muridu laa yurid abada gayra rida rahmanu haysu xasada murid bi warul am beneen yitte bu dul am nga mooy yàlla beneen yitte soo demee nag ba am yitte jot nga soobu dox jëm ci di wax ne bokk na ci melow murid bi muy bañ a bëgg lu dul yàlla te yàlla képp tax mooy li ma wax sànq murid bi dafa war a bëgg yàlla te yàlla képp tax jamono yi nag waru yi daa bari waru mooy suñu sëriñ suñ baabax seeg suñu borom yàggal ko bu baax a baax te gën a dëgër a taxawaay daf ñu daan wax ne dañuy gis ñoo xam ne dañuy jokk nga dañuy sóobu ci yàlla ba jàpp ne sóobu nañ ndekk ci àdduna lañ sóobuwaat mooy sóobu nga ne dogu naa ak attache terrestre yi nga xam ne moo lay téye ngir nga bañ a am connexion ak sa borom